94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal bakkan bu mos dund da nga mos dee kenn ku nekk soo nekkee ci àdduna jàppal ne saa soo xëyee mën nga gontu dem barsàq wala nga xëy dem barsàq loolu nag ku koy fàttaliku di ko xalaat yaakaar naa ne doo def loola neex ci àdduna Pape Serigne mii nag nekk na ki nga xam ne ni xam nañ ko bu baax a baax ci lii nga xam ne ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak réew mi ak coow léegi ci aju waaye nag comme dem na dañ koy ñaanal njëggaluk suñ borom rek ndax njëggaluk suñ borom moom lépp xaj na ci waaye daal nañu bàyyi xel bu baax a baax suñu borom dafa xajji te dafa xarañ te dafa bind ay doomu aadama yoo xam ni doomu aadama bu ci nekk yëmut ak moroomam ndax suñu borom dafa am ay xarit ci doomu aadama yi ci jaam ñi waaye loolu nag ñan ñoo ko mën a xam borom basir yi nga xam ne waaye bu ñu ko xamee ndax danañ ko sañ a wax déedéet te dafa am ay xarit ci biir xej yi yàlla yi ci biir jaami yàlla yi suñu borom dafa tànn ay nit ñoo xam ne ni ay xaritam lañ ñu nekk ci biir jaam ñi mais ku amul martaba wala amoo martaba boo xam mën nga xam loolu da ngay maandu ci jaam ñi boo leen yéene jàmm yàlla mën na laa may jàmm boo leen yéene wu jàmm nag yàlla mën na laa xañ jàmm de voilà loolu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax voilà Pape Serigne nag yàlla na yàlla yërëm ko jéggal ko waaye fal suuf ci kawam yokk ay leeram ndax kat kenn ku nekk boo génnee àdduna sañ nañ laa ñaanal waaye xam naa ne daal delluwaat leen ginnaaw kenn ku nekk xoolaatal bu baax a baax sa diggante ak sa borom kenn ku nekk na xool suñu borom lan la ko fi indee bi muy ñëw lu mu indaale waaye buy dem lu muy yóbbaale kër yu bari yi taxawal di tabax compte bancaire yi xaalis bi kiit yooyu noonu ak xujur yi lépp booy dem fi nga koy bàyyi dara du la ci topp te yaakaar naa ne chaque jour rek bis bu yàlla sàkk rek suñu borom àdduna bi bind bu tooy la nit ñi nañuy xalaat suñu borom indiwuñ ñi ci àdduna ngir ñu fàtte suñu borom ku ko fàtte rek wallahi da nga koo xamut képp ku nekk ci bànneex ba fàtte suñu borom da nga xamul suñu borom kenn du ko fàtte voilà koo xam ne fi mu la jaarale ba indi la ci àdduna ak fi mu lay jaarale waat ba nga ñëwaat ci moom allahu akbar yàlla na yàlla yërëm jaam ñi nga xam ne ni wóoji na suñu borom yàlla fëgg boppi ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay fitna suñu borom gis na lépp moom dara ump ko waaye daal li ma waxoon rek dinaa ko continuer di wax képp ku dul baale suñu borom du la baal képp ku dul yërëme suñu borom du la yërëm ndax suñu borom ci boppam dafa bind ñoo xam ne bu ko neexoon tey kenn dootul nekk ci jàmm ci fitna la ñuy nekk guddi ak bëccëg waaye suñu borom maandu gi mu maandu ak sabab yi mu ñu tegal ñu ciy jaar ci loolu incha allahu rabbi kat na suñu borom ci lay àttee jaam ñi ëllëg moo tax ëllëg ku jàkkaarloog moom doo am lay ndax ay sabab la ñu tegal kenn ku nekk fi nga jaar yaa fa jaar voilà kan nañu delloo si sunu xel bu baax a baax xam ne àdduna bii ñu nekk nii dañ ko war a tabax defar ko ñu yaatal ci jàmm bu baax bañ a teg nit ñi ay fitna ndax suñu borom tegoon na fitna ba doomu aadama ñëw di ñu teg fitna lii nag c'est parce que li tax ma koy wax dañuy fàttale ndax man ku ma xam-xam ni vidéo yu bari dama ciy fàttali nit ñi fa nu jóge woon ak fa nu jëm fa ñuy dellu dee kenn waru ko fàtte ndax lu doy waar la ku ko dul xalaat rek danga koo xamut voilà ndax gis ngeen de suñu borom tey li mu waneete muy koo xam ne ni su suñu biir la nekkoon